gendarmerie bu Touba ngir nag jëleli leen reportage bu am solo di ñi nga xamanteni dañ doon def ay ñaawteef ban jàpp leen ci dëkk bu tedd bi ñaawteef yooyu nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku fan yi yëpp ci dëkk bu tedd bi ci Touba di ay cong yoo xamanteni ni ay nit àndandoo nan di ko songu ñi nga xam ne ni ñoo di askan wi moo xam mu ñuy jaay wala ñi ci biir kër yi di nungu seen alal ba di leen gaañ loolu nag tax na tey jii ñi nga xam ne ni ñooy ŋànk kaaraange gi ci côté gendarmerie gannaaw biñ amalee ab tukki nemmeeku bu am solo ci biir dëkk bi jàpp nañ nag ay nit ñoo nga xam ne ni dañ doon def ay ñaawteef loolu nag tax na bi ñu xëyee ñu woo mbooleem way taskati xibaar yi nekk fii diggante Mbàkke ak Touba ngir tasaare nag xibaar bu am solo bi nga xam ne ni am na fii ñu fàttali leen ko muy ay nit ñoo nga xam te ni dañ leen a jàpp ñu doon def ay ñaawteef ba joto gaañ ay nit nungu seen alal jamono yi ñuy wax ak yéen nag ñu ngi bëgg a déglu capitaine Badara Fall mi nga xam ne ni mooy commandé lépp loo xamante ni moo jëm ci gendarmerie fii ci région de Diourbel moom bu mu fas yéene indi ay leeral ak ay tegtal ci jëf ju am solo ji nga. Donc man le capitaine Badara Fall may commandé compagnie gendarmerie Diourbel ma ñëw ànd ak capitaine Ibra Seck Gueye moo toog ni mooy commandé escadron surveillance d'intervention bi donc lui moom lépp loo xam ne mooy jëm ci wàllu renseignement wàllu intervention moom lañ ko dénk mais également ñu ak commandant de brigade Touba bi adjudant chef major Diagne donc dañ doon ñëw si benn opération boo xam ni ci guddi ajjuma bi passé guddi alxames jëm ajjuma si suñu patrouille yi ñuy def chaque nuit guddi bu nekk gendarme yi dañoo gis benn oto génnee si donc yoonu Daaru Rahman bi donc boo jógee Mbàkke bi ñu interpellé oto bi occupant yi si nekk daw génn ñu daw dàqanteeg ñoom am ñaar ñu ci jàpp bi ñu demee xool oto bi bu baax yër ko fekk nañ si ñaari fusil fekk nañ si également ay jaasi fekk nañ si également ay cartouche ay bal mais boobu ba léegi taxuloon ñu xam tamit ñoom lan lañ def ak luñ deful mais ki nga xam ne mooy kilifa si loolu muy monsieur le procureur woo nañ ko jox ko renseignement yi mënuñu continuer enquête bi mais bi ñu xëyee comme niñ koy faral di defee échanger nañ waxtaan nañ ak waa police Touba police su Mbàkke ak ñi ñu wër pour jéem a xool kenn ku nekk ndax goxam amul lu fa xew ci lañu commissaire bi nekk Mbàkke joxe information ni effectivement dans sa commune am na ñu fi gaañ ci guddi gi bi ñu toppee enquête bi donc am nañ ay en tout cas tegtal yoo xam ni yu wér ni ñi ñu jàpp ñoom ñoo def loolu mais li ci des enquête moo koy wane waaw dugg nañ nag ci kër benn commerçant bu mag dem ci néegu biiram gaañ soxnaam gaañ également ñi nekkoon ci biir kër gi gaañ nañ fi lu mu gàtt ñaari nit bi ñu jógee ci kër googu tamit xëy na dañoo doylu woon ci li ñu jël foofu dem nañ dugg ci benn kër boo xam ne ay soxna ñoo ko occupé ñoo fa nekk gardien bi nga xam ne moo leen doon wattu moom gaañ nañ ko ba damm ko aussi ci loxo mais également femmes yi aussi am na ñu ci am ay blessures mais li ñu jotoon a yor tamit jël nañ ko léegi nag enquête bi ñu ngi koy topp te ñi nga xam ni ñoom mooy ñi ñu jàpp ni en tout cas nekkul ñoo xam ni miin nañ leen parce que jàpp nañ leen benn yoon wala ñaari yoon si des faits yoo xam yu xaw a méngoo la mais également ñeneen ñi si mën a tax tamit ñu ngi si topp di wër te xëy na incha allah yàlla dinañ si ja defal ndam dinañ leen teg loxo bu soob yàlla. waaw xaalis bi moom xam nga en matière d'enquête victimes yi ñi nga xam ne ñoo gaañu la wala ñoo yàqu la ñoom ñooy wax ñaata la ci kër gi njëkk a dugg en tout cas borom kër gi nee na lu mu gàtt jël nañ fi million mais lañ koy saytuwaat ba xam luñ fa mën a génne nee na lu mu gàtt jël nañ fi million kër jigéen ñi mu duggoon également
li jël na ful daal luñ ko xaymaa lu war a toll ci 600 000 ci seen wax ñoom mais loolu lépp aussi dañ koy toppaat ba am ci lu leer. bon oto bi jàpp nañ ko oto baa ngi fii si brigade bi benn 405 la donc mais également c'est l'occasion ñu rappeler waat parce que oto bi c'est une fausse plaque ñu rappeler waat nit ñi que li ñuy xeex Dakar di ko xeex feneen moom la ñu war a xeex fii que impunité amul fenn il faut ñu dimbali force de sécurité yi parce que oto yi bu fekkee ni ku mu neex da ngay yor sa oto def si plaque bu la neex boo wanee ak nit ñi ginnaaw guddi da ngay changer sa plaque def beneen plaque donc force de sécurité dañuy am difficulté bu ñu fi defoon téeméeri gendarme junniy policier aussi du régler problème bi il faut ñëpp xam ni ñëpp a yem devant la loi ñu respecter li loi wax que mu nekk fii ak mu nekk feneen loolu mooy ñi jëmale kanam loolu mooy tax aussi ñu sécuriser suñu dëkk mais nit ñi mënuñu yor seen oto ku mu neex taf plaque bu la neex di daw si dëkk bi guddi bu agression amee buñ ci toppee boo nee 405 bu rouge mais mën nga daje keneen jàpp ko fekk deful dara mais si tous les véhicules sont bien identifiés avec des plaques qui vont bien yu baax donc duñu am benn difficulté dëkk bi daa am borom et puis li mu soxla mooy yoon la soxla si dëkkam nit ñi ñooy def spéculation rek mais dëkk bi dafa am borom yoon la ci soxla te en tout cas ñun bi fi nekkee ba léegi kenn mësuñu fakkatal si ay bu leen jàpp kii wala kële problème de responsabilité en tout cas kuñ jàpp dañ lay teg si yoon. gendarmerie nationale si ki nga xam moo ko jiite jox nañ ñu ay moyens parce que boo leen xoolee tuuti daaw rek bu ñu demee at ci ginnaaw Touba amuloon unité d'intervention bu mag ay brigade ñoo fi nekkoon ay brigade ñëpp xam nañ ni ay cellules yu ndaw lañ mais besoin de sécurité bi fi amoon ñu gis population bi ni muy yokkoo ak moyens yi fi nekk tax na commandement bi jël loolu en compte indi fii un escadron de surveillance maanaam escadron boo xam day wattu dëkk bi am nañ personnel bu doy am nañ moyens yu doy donc loolu lépp ñu ngi ci taxaw. ginnaaw kàddu yu am solo yooyu ak leeral yi ni ngeen ko gisee nii bàyyeekoo ci capitaine Badara Fall fàttewul benn yoon di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne nii gendarmerie ak police ànd na ko ak Safinatul Aman. Safinatul Aman ñu ngi am collaboration bu baax parce que comme li ma lay waxoon léegi Safinatul Aman dafa nekk kuréel boo xam ni borom dëkk bi moo ko fi teg ñu am ay charte yu ñu leen jox. te ñoom dañuy dimbali aussi wax dëgg yàlla si wàllu renseignement bi ñuy ut ci wàllu wattu dëkk bi parce que mooy li mu doon wax léegi donc dañuy jàppale ñu ngi liggéey ak ñoom bu baax te franchement dañuy am résultat yu baax a baax il faut le reconnaître maintenant liggéey bi nag daa am toujours foo xam tamit fa lay yem comme ñeneen ñi aussi ni ñuy seq ak ñoom parce que noonu rek la mën demee. mais quand même ñu ngi liggéey ak ñoom liggéey bu set bu sell seen responsable muy en tout cas ki nga xam ne souvent moom la sëriñ bi di yónni si ñun muy Modou Diop Diawbe dañuy liggéey très souvent mu ñuy jàppale si en tout cas li ñu soxla lépp ci renseignement ci dëkk bi mais également am na gox ak goxaan yoo xam ni xëy na ñoom ñoo ñu ko gën a xam te ñoom encore soluñu ay tenue donc ci ñoom ñooñu ciy dimbali donc vraiment ñu ngi rafetlu seen taxawaay. ngir tëj ay kàddoom capitaine Badara Fall fàttewul benn yoon ñaax askan wi ci ñu bàyyi xel bu baax a baax seen kaaraange. du force de sécurité yi kese ñoo yor sécurité ñëpp a ko bokk il faut ku nekk def si pàccam li ma doon wax léegi ci la bokk li ma doon wax léegi il faut ñun ñëpp ku nekk jéem a yoonal. ku gis loo xamul ci sa quartier nga wax ko ñi nga xam ne ñooy liggéey loolu ñoo koy wattu so loolu mooy indi sécurité ci am réew waaw donc il faut population yi ñuy échanger ba ñoo gis comme ay ennemis ñu xam ne ñoom la ñuy liggéeyal
que muy gendarmerie muy police muy yeneen unité yi ñun ñëpp ñoom la ñuy liggéey donc il faut ñuy collaborer ak ñun suñu gisee loo xam leerul ci seen i gox ñu si échanger ak ñun ñu mën cee jóg taxaw si def li nga xam mooy prévention avant ñu wartu avant dara di xew ñuy door a ñëw avant ñu ñëw di fay lakk comme ni ñu koy waxee waaw fexe ba lakk du am moo gën ñëw di fay lakk bon également mooy rappeler population yi ñuy woote numéro vert gendarmerie c'est très important parce que numéro la boo xam ni ku ci woote doo fay dara ñëpp mën nañ ko enregistrer seen portable soo wootee dina am ku lay wuyu Dakar koo xam ni da nga koy wax fi nga nekk wax ko sa problème moom dina woo unité bi nga xam ni moo war a ñëw intervenir donc numéro bi muy 800 00 20 20 donc ma baamtuwaat 800 00 20 20. jërë ngeen jëf mbokk yi kon yéen a ko gisandoo yéen a ko déggandoo di liggéey bu am solo boo xamante ni gendarmerie defati na ko fii ci dëkk bu tedd bi di Touba waaye liggéey bu am solo bii ni leen ko waxee léegi police ak gendarmerie duñ dañ mukk di ci ànd ak Safinatul Aman di daayira bi nga xam ne nii Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké dafa yeesalaat ndigal ci ñoom ci saytu lépp loo xamante ni dafa bokk ci lu ñuy tere ci dëkk bu tedd bi di Touba ci kàddoog Safinatul Aman ñu ngi jaajëfal itam bu baax a baax capitaine Badara Fall mi nga xam ne moo doon wax kàddu yi ci liggéey bu am solo bi muy def waaye di jaajëfal également capitaine Guèye moom mi nga xam ne moo jiite escadron d'intervention di ñi nga xam ne nii saa su jëyee amee rek buñ leen wooyee ñu daal di jàpp di ñëw kon liggéey la boo xam ne nii ñun ci jàppale bu baax a baax police jàppale ci gendarmerie waaye également gën a dooleel Safinatul Aman ndax liggéey bu am solo la boo xamante ni dañ koy amal fii ci dëkk bu tedd bi di Touba di leen jaajëfal. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.